Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi waxtaanu tey wi nag dinaa ci làkk hàngale tuuti ndax ji laay waxat damay bañ mu xam baatu xolof yu ko rëcc. Barki démb laa dugg X tasee fa lii mu bind nee na 3 things could slow you down or destroy you completely on your journey called life. Bu njëkk ci list bi mu ne women, second family and friends, and third religion. Léegi mu continue wax ne if we practice 100% what our religions say, all of us would be home and living a boring life. We tend to be hypocrites and decide what sin is okay to do and not do. LOL. Then mu ne most religions in the world is designed to tame, scare and oppress people. Topic yu mel nii sëñ Njalah moo ci xaay waaye moom mënul hàngale. Man nag ci réewi tubaab yi laa neexoon te nongo yi amee xeli rab di wax seen xalaat ci internet bi man mën naa dem ak ñoom ndax man li ñuy dund ma ko dund ba teeral. Ji mi man xawoon na maa neex tuuti waaye neexatuma wax naa leen ba sonn man bugguma nit ku ñoradi. Yéen Gàmbi weddi yàlla ngeen xewal léegi. Ahmed Cissé def na ko bu yàggu di wax waxi dof moom xam nañ ne waxkatum ndand la ñeme gis leen mag yeb yàlla moo ko ci dugal waaye du ñàkk xam-xam. Yow nag ji gat jàngoo ko maa bëggoon booy wax nga génne ci diini ci bam set. Yow musique nga xam xemal ci musique wax ji nga wax nga ci waroon a boole ay leeral yooyu wane nan la diine mën a bokkee ci mbir yuy tardel doomu adama wala yàq àddunaam. Li nga bind fi yëpp nonsense la man nag li moo fi suma njëriñ ku tayal a xelaat ma xelaatal la wax la ko. So first on your list is women. Nangu naa ne women could destroy you but just as much as men could. Jikko bu bon moom has nothing to do with gender. Loolu it's an individual problem. And apparently also history with women is not really a dream for most men. So fekkee ne you're referring to the consequence of lusting over some ill-mannered bimbo tamit sounds like a you problem to me. Góor naturally fitnaam bu gën a màgg mooy jigéen loolu ñëpp ànd nañ ci waaye jigéen bu la waree tardel in that perspective perhaps her taste in women is just poor. Secondly nga ne family and friends. I don't think that most families are set out to slow down one of their own. Normal families support each other or just don't care ñu ngi seen own lane. But of course there is exception to every rule. Gis nañ fi family yuy xeex di liggéeyanteeg lu ne. But that's not most families. So you are aiming at the exceptions or a smaller group of people. It's best nga yaatal ko. Elaborate nit ñi xam li ngay wax lan la. Yéen mënu leen a wax mooy seen problème. Ngeen di dem school jàng fa ñetti téere foo ne xam ngeen xam-xam. Beneen bi nga ne friend xarit. Ku la slow down wala destroy la. Doo ko mën a ooyee xarit. There is no such thing as bad friend. You're either a friend or a snake. Tànnal benn waa ji luñ xamee friend mooy koo amal bond, a mutual affection, like a support system outside your family typically. Nit ki mënta nekk sa xarit if it's not mutual. Lastly nga ne religion. This is where it gets really interesting for me. Mu ne if we practice 100% what our religions say, all of us would be home and be living a boring life. Xawma yan diine ngay wax de waaye ñun suñ boss is the perfect way of life. Diine bu amul a strong principle stands for nothing. Yow flexible diine yooyu nga bëgg a one that compromises everything. Nga nekkee fi yaa ma neex. Trial nga read the purpose of creation. Dina la dimbale nga understand yow lu tax ñu indi la àdduna. You're giving agnostic vibes. Boredom emotion la Islam tegul la ko. Kenn waxul la bul génn fii xal sa xol dañ la ne enjoy what is halal. Yéen li ngeen bëgg mooy we outside. Hey, we outside. Bàyyi nga xel ne yaa ngi exercise all these options outside but yet turning to drugs and alcohol to run away from reality. Loolu moo la woon ne you are unintelligent and weak. Mënuloo handle natural struggles. Bu fekkee happiness ngay seek ci àdduna bi you are not going to get it. I can promise you that. This world was designed to break your heart. Sa best bet mooy nga explore ways of having tranquility, jàmmi xol ak xel with some level of contentment. Loolu boo ko amee rek you live a good life. Fii mu ne the average Gambian to me is stupid and can't think for themselves. Public opinion is right until someone he or she looks up to says otherwise. I just found out the word religion means Islam now. Had people I can actually change their lives telling me they feel sorry for me. Bu fekkee ne the average Gambian is dumb kon yow you are definitely below average. Also ñun xam nañ bu baax li nga wax. You use the word could ba pare mentionuloo any religion specifically.
but we are not dumb. We understand semantics. And here's another crazy part. Fee money. If you woke up and say you don't have fast, pray, or do anything of that sort, your religious scholars that died did it for you. That's religion misleading you. Oh my freaking... Oh Lord, bro. God dang, this nigga is dumb. Holy shit. I just can't. Like, at this point, I can't, bro. It's just too tough. This stupidity is too tough to deal with, bro. God. What in the public figure is this? It keeps getting worse every time he goes. ñoom toppuñ diine bi lim leen sant nga ne diine bi mu ngi leen a mislead. How? God. ji yoo xanaa sa xel mi fa nga ciy toog wala màndi bi la juddu ci diine namp ci dem ba toll ni sa baay ne diine scam la. foogoon naa ne gune gu réglé nga nag daan naa tasee yow jumaa pipeline mag naa xale bu góor bi dee toor fa kal ndeke ab dof nga rek. yow li nga war a def mooy génneel sa fan si album nga ba fontu. yaa ngi fi woyoon yaay xaar man xaaruma dara xool baa ma ko tegtal comme génne sarax nopp la sëy la taka la ni njara affaire bu garaaw. génneelal gaa yi misi nga bàyyi sa yi fi ñorat yi. Batman nga nag ji di ji. I have news for you guys. maa ngi am one more character to introduce. Hey. Before anything, give it a like, bro. Thumbs up. Like leen video bi léegi. Also share. So dama bëgg a isi another character. mu nekk ñetta. duma ko wax Sahara. bàyyi ba ma ko isi rek mu nekk surprise. But I'm bringing like a familiar name. xanaa ma wax leen ko rek. dama mën a fen. Taaxuraan Fay mooy ñëw bokk ci pom yi. You think it's shocking right now? You thought that Tahoran is an actual person. I made up Tahoran. It's just like a funny... It has this... I don't know, man. Fanas can relate. You know? There's a thing to it. Tahoran Fai. For all of it. So I say that other character, I want to try something. Lama buga pick a week bohamne lama post like every day for the whole week. Then my holds my ad revenue be. Nakala mo mel, you know, fake ne kopar be kina. I'm not solo no. Then I could drop one of the things I engage myself in and probably replace it with YouTube. I mean, it's not bad. New whole, but they not like, bro. It's very important. Come so then call like YouTube and you push video. Also, what do you think about this episode? So if you can tell me book a mad dev segment you have in English, let me know. Alright guys, peace out.